monsieur le maire Diagne Sy Mbengue tey jii ñu teew fii ci caravane bi nga xamante ne commencé gul après 13 jours de campagne sur le terrain nan ngeen gisee situation bi sur le terrain. waaw di sant yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin fi mu nekk carte gi leer na ndax ñun dañoo yemul ci 13 jours de campagne dañoo def pré campagne le 17 novembre def 101 meeting démb kon résultat bi la ñu dajale nii nay leer yemuñu ci campagne pré campagne le 17 novembre ba léegi 2 mois et demi sur le terrain liggéey boobu tey moom la ñu waatuwaawoon delloo njukkal carte gi nag leer na ñun bu ñu sañoon dimanche di léegi dans 1 heure ñu dóor mu daanu teel a voté teel a gagné teel a noosi. mais ban assurance la waa Benno Bokk Yaakaar am ci ñoom dañuy gën parce que dama gis koo ci waxal mun la noonu nous passons aucune lettre à la poste. mais gisoo lii ak c'est la meilleure liste. mais est-ce que lii baromètre bu sûr la pour. baromètre bu sûr la. deuxièmement beneen baromètre bi c'est un indicateur réel dañoo liggéey 17 novembre ba léegi man mii di wax ak yéen lépp maa ko ànd ak Diagne Sy docteur Aïssatou Diom nit ñi man maa seede ñii ñëpp ñoo daan ànd ci pré campagne ba léegi 2 mois et demi de campagne de pré campagne plus 13 jours de campagne électorale tey di fermeture bi nii rek la mën demee carte gi leer na. yeneen candidat yi seen doole ba xam ne yéen a bien sûr le 8 lañ njëkk a nat préfecture leer na tu vois. yeneen candidat yi est-ce que natt ngeen seen doole ba. yeneen candidats yi d'abord au niveau du profil y a pas photo entre Diagne Sy Mbengue et les autres candidats ñeneen candidats yi ma fi gis ay businessman lañu c'est des businessmen ñun on a un administrateur civil de classe exceptionnelle Diagne Sy Mbengue nekkoon préfet maîtriser parfaitement les textes de la décentralisation les textes des collectivités qui régissent les collectivités territoriales. mais est-ce que am na effet positif ci population parce que boo amoon effet positif est-ce que xaalis bi ngeen dugal yëpp dina ko jar. non xaalis bi ñu dugal day am njëriñ campagne dañu cee woo ñu wuyu. parce que dañ leen di taxé da ngeen di jënd conscience su nit ñi. ma ni campagne électorale la ñu wax. Diagne Sy yàgg naa amal nit ñi njëriñ yàgg naa amal population bi njëriñ mais daawul wax da daan jëf lu bëri di wax tuuti. léegi nag dañoo toll campagne électorale dañ koy fësal ni ñëpp waaye yàgg naa amal njëriñ population. le 24 ñu gagné Dóor feete ko def caravane de remerciement. mais ñeneen ñi le 23 lañ joxe. ñun le 24 la ñuy tasewaat ndax le 23 dañuy sonn le 23 leer na carte gi leer na ma ni. mais lu tardel caravane boobu ba léegi 15 heures ba léegi. dafa fees kenn mënul bouger carte gi leer na kenn mënul bouger drone yaa ngi wër di filmer di def ay jël ay vues aériennes. waaw docteur ñu ngi lay gërëm. jërëjëf.